xamante ne ni moom mooy déclaration politique générale bi nga xamante ne nii depuis ce matin ou bien si démb ak tey ak temps yi yëpp sax mu ngi jur coow déjà balaa coow di am Serigne Saliou déclaration politique générale mooy lan waa ji bi déclaration de politique générale xam nga ñi nga xamante ne dañu yore des constitutions dans des régimes présidentialistes chaque fois bu fekkente ne dafa am président boo xamante ni ñëw na former gouvernement bu bees nommé premier ministre bu bees parce que gouvernement bi ci premier ministre bi la donc boo premier ministre bu bees amee dafay laaj premier ministre boobu daal di ñëw taxawa député yi nga xamante ne ñoo nekk assemblée nationale daal di leen wax li ñu naan présenter leen seen feuille de route mooy li nga xamante ne moom la ko président wax ne ko doxalal ma lii sama politique bi mu ñëw jëbbal ko député yi wax ne ñun fii la ñu bëgg a jëlee réew mi fii la ñu ko bëgg a yóbbu wante moyens yi la ñuy utiliser ba mën a li nga xam ne moom la ñu mébét ci réew mi ñu mën ko war a réaliser donc les grandes réformes ci lañ ko annoncé les orientations les mesures yëpp ci déclaration politique générale bi lay nekk donc boo ko dégloo di nga xam ne ñii de lii la ñu am mëbët pour def ko ci durée bii te lii aussi la ñu bëgg a mobiliser comme ressource financière pour war ko mën a doxal donc genre feuille de route la boo xamante ni moom le premier ministre bi di présenter assemblée nationale mais su ko présenter assemblée nationale ba pare dafay laaj dafay baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci député yi ñuy penc ndaw réew mi mu wax leen ne est-ce que am naa seen confiance pour war a mën a doxal loolu la ñuy wax naan question de confiance vote de confiance nag ñi nga xamante ñoom ñoo lay déglu bu fekkee ne loolu convaincre na leen mën nañ wax ne ñun de lii doy nañu su boobaa dañ koy voter bu ñu xoolee ne majorité bi dégagé wu na ñu ne vote bi day ñii jàpp nañ ne lii leen premier ministre bi présenté comme document comme feuille de route ñoom ànd nañ ci gisin bi baax na su fekkee ne ñoom jàpp nañ ne loolu doyu leen su leen neexee mën nañ ko bañ a voté te su boobaa bu ñu ko voté wul mooy amuñu confiance assemblée nationale donc forcément premier ministre dafa war a présenter sa démission. moom aussi beneen cas de figure boo xam moom la ñuy wax motion de censure c'est-à-dire premier ministre su fekkee ne moom def na ba pare te laajul vote de confiance mooy est-ce que ndax li ma leen présenté wóolu ngeen ko wala wóolu leen ko. parce que dara tënk ko mën na ko wax mën na ko bañ a wax mais su fekkee ne moom def na politique générale décline sa feuille de route ba pare député yi am nañ sañ-sañ daal ne ñun de li ñu dégg nii doyuñu mun na ba ñu nekk député yëpp mais bu fekkente ne am na groupe député yoo xam je crois c'est le 1/10 de l'Assemblée nationale ñoom am nañ sañ-sañ ne ñoom dañuy def li ñuy wax motion de censure mooy dañoo bëgg yow premier ministre bi nga dellusiwaat c'est-à-dire que lii nga ñu présenté ànduñu ci c'est-à-dire dañuy daane premier ministre bi pour wan président bi ne ko xool leen beneen politique mais politique bi ñun lii doyuñu su boobaa bu fekkee ne motion de censure bi déposé nañ ko par le 1/10 ba pare il y a aussi la majorité absolue ñoom ñu voté ko motion de censure bi su boobaa premier ministre bi day daanu su daanoo rek gouvernement bi day daanu et en ce moment là le président est obligé mu nommer waat premier ministre encore loolu nag c'est prévu par les textes constitutionnel, c'est-à-dire par la constitution, mais aussi par li ñuy wax une loi organique au niveau de l'Assemblée nationale. léegi nag loolu actuellement nii moo jur coow li mu jur moo di bi nga xamante ne Macky Sall dafa dindi le poste de premier ministre en 2019. li nga xamante ne yëpp moo nekkoon concerné premier ministre au niveau du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. lépp dañ ko jëloon teggi ko parce que comme que premier ministre newatu fa. donc ci biir règlement intérieur dañ ko war réformer même constitution bi dañ ko réformer woon parce que lépp foo amoon premier ministre rek dañ koy dindi dugal fa beneen disposition. d'accord léegi nag bi nga xamante ne restauré waat nañ poste premier ministre bi en réalité li ñu waroon def mooy dañuy war a changer waat le texte constitutionnel et ce qui a été fait mais malheureusement le texte de l'Assemblée nationale muy règlement intérieur bi nga xamante ne moom c'est la bible même de l'Assemblée nationale kenn changé wu ko. donc li nga xamante ne moom moo concerné woon li ñuy wax
présentation de politique générale déclaration de politique générale vote de confiance bi ak motion de censure bi amul lenn loo xam ne mi ngi ci ak aussi délai bi nga xamante ne ci la ko premier ministre bi war a def. D'accord. te loolu da nga koy gis ci article 97 98 99 bu assemblée nationale mais loola tey bu ñu xoolee règlement intérieur bi newu ci mais coow lii ko indi woon nag moo di ñoom Ayib Daffé dañu gis ne gisuñu fenn foo xam ne ni réformer nañ texte su assemblée nationale règlement intérieur bi c'est-à-dire pour delloowaat ci disposition yi concerné premier ministre bi. mais dañuy gis ne texte bi ñuy présenté yooyu daf cee nekk. te dañ ko dindi woon te amul fenn fu ñu ko voté waatee. léegi nag bu fekkente ne ñoom dañ ko cee dugal nag moom la ñuy wax ne dafa am faux usage de faux c'est-à-dire dafa am. dindi ji ak delloosi gi. ak delloosi gi kañ la lu taxoon mu am. waaw xam nga dindi bi mooy. nee naa la en 2019 lañ ko dindi woon. waaw donc bi nga xamee ne dañoo restaurer poste premier ministre bi mooy bi ñuy indiwaat Amadou Ba. bu ñu ko indee normalement dañu war a indiwaat toutes les dispositions concernant le premier ministre au niveau de la constitution et au niveau aussi de la loi organique bi nga xamante ne moo nekk au niveau de l'Assemblée nationale ba pare concerner le premier ministre. D'accord. Ça a été fait au niveau de la constitution mais au niveau de l'Assemblée nationale defuñu ko. léegi lu tax non seulement defuñu ko. mais les députés de la majorité ils se sont permis jël article yi intégré waat ko mais loolu c'est de la fraude. mais loolu on peut parler de faux usage de faux. mais faux la wala fraude la rek en quelque sorte. waaye ma xam nga fraude moom c'est du faux c'est du faux. donc c'est-à-dire assemblée nationale lu toll ni assemblée nationale nan lañ ko mën a comment dirais-je piloter avec un règlement boo xam ne c'est-à-dire c'est assis sur du faux. D'accord. loolu mooy problème bi et c'est ça qu'ils ont souligné hier en disant que donc tey même Ousmane Sonko su defoon sax déclaration de politique générale amul base légale. parce que base légale bi. quand même su fekkee ne au niveau de la constitution ça a été échangé mais au niveau de la du règlement intérieur de l'Assemblée nationale ça n'a pas été réintégré. donc amul délai boo xam ne moom war na ko mën a astreindre pour loolu. et d'ailleurs Moussa Diakhaté qui est le président de la commission des lois am na benn vidéo bu ma gis boo xam ne effectivement il a dit que aujourd'hui Ousmane Sonko amul benn délai boo xam ne tënk na ko parce que xam nga bu njëkk man sax loolu man comment dirais-je embrigadé woon nañ ma ci parce que bi ma lire règlement bi dama gisoon 3 mois yi mais alors que en réalité ça n'a pas été réintroduit après bi ñu restaurer le poste de premier ministre. Ce qui veut dire que aujourd'hui suñu tënkoon ci constitution bi kese parce que constitution bi moom lu wax ne premier ministre bi suñ ko nommé dafa war a présenter une déclaration de politique générale mais il ne l'astreint pas à des délais donc fi nekk amul benn délai boo xamante ni tënk na tey Ousmane Sonko pour mu war a mën a dem Assemblée nationale présenter sa déclaration de politique générale. loolu benn la deuxièmement ji bi. beneen xam nga bu fekkente ne da nga am président bu bees. mu ñëw teg gouvernement bu bees. moi je crois que en république. surtout dans une démocratie présidentielle il faut ñu am li ñuy wax jibi une concordance des majorités. maanaam yow déjà il y a la majorité boo xamante ni bu plébisciter le président Diomaye Faye mais loolu dafa war a feeñ au niveau de l'Assemblée nationale. ok parce que su fekkee ne yow Sénégal askan bi dañ la fal boo xam mosuñu ko fal kenn léegi yow nga ñëw ci Assemblée nationale boo xamante ni amuloo fa majorité. mais loolu dafa am discordance. alors que en réalité li ñu bëgg mooy chaque fois bu fekkee ne dañu am un président dafa war a am benn majorité boo xam ne nii ci la war a mën a sukkandiku pour war a mën a doxal politique am. mais su fekkee ne yow tey da nga ñëw au niveau nga ñu fal la président bu bees nga ñëw fekk fa assemblée boo xam ne nii tey bu leen neexee ñu liggéeyu contre yow daaneel sa politique bu leen neexee say loi ñu jàllale ko bu leen neex duñ ko jàllale mais loolu on est même en insécurité institutionnelle. danger la quoi. non c'est un danger. c'est un danger institutionnel. D'accord. léegi nag moo tax ma ne il faut mu am li ñuy wax une concordance des majorités. moo tax man dama ne li may prôner gouvernement bi il faut qu'on aille vers des réformes faire de sorte que tey majorité bu fi mën a ñëw c'est-à-dire président bu fi mën a ñëw di nga am marge de manœuvre boo xam ne ni dans 2 ou 3 mois nga dissoudre assemblée nationale bi c'est-à-dire on n'est plus astreint en disant que ay dans 2 ans ou 3 ans léegi il faut ñu fexe ko harmoniser parce que lu indi woon loolu moo di bii 5 ans la woon. bi 7 ans la woon mooy bi ñu jógee ci septennat bi alors que bi 5 ans la woon. donc dafa doon am benn déséquilibre boo xam ne ni souvent moo ñu indi lii tey léegi nag comme que dañu dellu siwaat léegi ci 5 ans yi on doit faire de sorte que bu ñu defee élection présidentielle bu ñu ci tegaatee 2 mois wala 3 mois war nañ mën a dem maintenant élection législative pour mën a concorder la majorité présidentielle ak la majorité aussi au niveau du parlement loolu mooy mën a permettre président bi su fekkente ne tey falu na
politique am su ko joxee premier ministre su ñëwee à l'Assemblée nationale présenté ko ay député am la fay fekk su boobaa aussi xam na ne moom il n'est pas en danger mais tey fi ñu toll nii le problème qui se pose mooy Ousmane Sonko bu demoon Assemblée nationale parce que maa ngi dégg ñu naan woy Ousmane Sonko war na mën a ñëw Assemblée nationale waaw d'accord war a mën a ñëw mais mënoo ñëw ci ñoo xamante ne nii yow xamoo lan mooy seen i mébét parce que d'abord foofu noonu yaa ki nga xamante ne nii man moom bosom laa ci gën a jàpp mooy ku mel ni Adji Mbergane Kanouté waaw moom je cite véritablement ses propos mu ne Ousmane Sonko nous le savons tous il ne manque pas de courage et n'a pas peur de faire face aux députés que nous sommes mais am na ci moom bi mu waxee ba pare ñeneen ñu ne moom mii di Ousmane Sonko wax su contraire bi ne amul courage yu taxaw ak ñoom loolu lay waxee kese la xam nga Ousmane Sonko bu dee taxaw moo tax non mu bañ a ñëw def déclaration le problème ne se situe affaire bi jibi du affaire u courage affaire bi c'est-à-dire c'est une question de rationalité d'affaire u courage xam nga bu dee ay taxaw wax noonu la Ousmane Sonko loolu bu ko neexee wax Ousmane Sonko bu ko neexee mu ñëw taxaw def sa déclaration de politique générale wax leen loo xam ne nii kenn du ko mën teggi mais su fekkee ne dafa am ñoo xam ne nii ils ont déjà a priori que ne yow Ousmane Sonko loo mën na wax tey ñun loolu mënul dugg ci suñu nopp parce que aujourd'hui boo ko xoolee au niveau de l'Assemblée nationale il y a des députés yoo xam ne surtout les députés de la majorité qui ont une dent contre Ousmane Sonko au point que tey ñoom seen i mébét mooy lan seen i mébét mooy faire de sorte que Ousmane Sonko bu ñëwee def déclaration de politique générale ñu daaneel ko parce que ñoom loolu mooy seen i mébét te loolu aussi ñun xam nañ ci lu bari loo xamante ne nii il y a des députés qui sont en train di liggéey loolu ci suuf ba nga xam ne Sonko bu ñëwoon tey Assemblée nationale ils feront tout bu fekkee ne dafa laaj vote de confiance ñu daaneel ko bu fekkente ne tey dafa laaj ne aussi laajul vote de confiance ñoom ñu def seen motion de censure liggéeyul seen biir ba pare jël ko teg ko ci suuf parce que Assemblée nationale nag ay manœuvre donc moo fay am surtout avec l'actuelle majorité donc moo tax ma ne pour des questions de rationalité président bi il faut mu am une majorité à l'Assemblée nationale léegi nag man la solution qui s'impose mooy faire de sorte que cette assemblée là qu'on puisse tout simplement la dissoudre parce que assemblée bi moom ça atteint ses limites te man jàpp naa ne waroo mën a ñëw di présenter sa feuille de route ne man lii laa bëgg a def ci at yi di ñëw lii mooy sama programme mais nga koy jox ay députés yoo xam ne ils ne sont pas de ta majorité. te teg ci budget bi. waaw ça a été. ñële ñoo ko voté woon. mais ñële ñoo ko doxal. mais c'est ça ba mu yegg benn kii bi nga. moo tax actuellement nii dafa am ay y a des impairs institutionnels yoo xam ne jibi qu'il va falloir corriger. loolu moom il faut vraiment suñ bëggee am une démocratie saine. il faut que nécessairement loolu ñu corriger ko à partir de ce qui li nga xamante ne fi nekk moo xew nii mais problème bi c'est pas un problème de courage c'est pas un problème de lâcheté. parce que ñoom foofu lañ ko bëgg a indi. non c'est pas un problème non ku mel ni Moustapha Diakhaté sax sànq loolu laa ko dégg mu wax mu ne na mu doon taxawee ci assemblée nationale. lay bañ gaa ñi taxawee nu ni mel. non déedéet xam nga ñoom loolu bu ñu ko bëggee dañ dem élection législative ba pare ba ñoom ñu am seen dem parce que ñoom xam nañ ne tey suñu demee élection législative ñoom xam nañ ne le PASTEF aura une écrasante majorité à l'Assemblée nationale parce que dynamique bi nga xamante moo porté tey Bassirou Diomaye Faye au pouvoir c'est la même dynamique qui va porter encore les députés de PASTEF au niveau de l'Assemblée nationale. ñoom loolu la ñuy daw. ñoom loolu la ñuy daw aussi parce que aussi bu ñuy dee wax affaire courage bi aussi ñoom je crois que courage bi aussi ñoom fi mu nekk nii amuñu courage. bëgguñu ñu dissoudre Assemblée nationale. Or moi je dis que aujourd'hui la dissolution de l'Assemblée nationale c'est-à-dire c'est pour une salubrité même institutionnelle c'est-à-dire c'est pour la rationalité politique. Donc il faut nécessairement ñu dissoudre ko. mais pour man jàpp naa ne. Ousmane Sonko tey il n'est pas astreint à des délais. Donc pour man loolu déjà occasion la pour ne même pas aller à l'Assemblée nationale présenter une politique boo xam ne ni à des députés qui ne sont pas de ta majorité. ñii soulever beneen question bi comme ku ci mel ni Thierno Bocoum Babacar Ba Forum du Justiciable jàpp ne jalgati yoon la mënees nañ ko waxee noonu. non nan la jalgate yoon c'est-à-dire que non nañ ma wax nu mu daal jalgate yoon. waaw il faut est-ce que aujourd'hui non tey d'abord xam nga le règlement intérieur de l'Assemblée nationale moom mooy wax ne Ousmane Sonko c'est-à-dire que le premier ministre bi nga xamante ne moom lañ tabba am na délai 3 mois pour présenter une déclaration de politique générale disposition yooyu bife nañ ko maintenant
du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Au niveau maintenant de l'article boo jëlee article 55 bu constitution bi. li mu wax da ne premier ministre bu ñu ko falee dafa war a présenter une déclaration de politique générale. mais la loi organique bi nga xamante ne moo doon fixer délai bi mais loi ba amatul ça signifie que donc tey moom dara tënkuntu ko et Moussa Diakhaté wax na ko. Moussa Diakhaté da ne non Ousmane Sonko war na présenter une déclaration de politique générale mais amul benn délai boo xam tënk na ko. waaye mais yow ji li la yoon may su la neex nga jël ko. man yoon tënkuma ci loolu du ma ko def. mën nga cee bañ waaw tey su fekkante ne tey règlement intérieur assemblée nationale bi mi ngi fi woon mu ne ko dans 3 mois da nga ko war a def c'est-à-dire su fekkee ne deful ko bu boobaa mën naa wax ne premier ministre jalgati na mais tey amul lenn loo xam ne au niveau légal ñoom nañ ma ko génneel amul lenn loo xam ne au niveau légal moo xam ne mu tënk na Ousmane Sonko pour mu war a mën a présenter sa déclaration de politique générale et man je me dis que ñoom c'est pas des hommes politiques rationnels. Parce que homme politique rationnel à un certain moment il faut savoir quand même se départir yenn considération yi quoi parce que ñoom ba léegi ce sont des opposants de Sonko qui sont en train de parler or pour man foofu weesu nañ fa li ma jàpp mooy comme que on est dans une démocratie vraiment présidentielle li waroon tey mooy su fekkente ne dafa am une nouvelle c'est-à-dire un nouveau président boobu am aussi une majorité boo xamante ne ni moo war a mën a soutenir sa politique loolu la ñuy wax la concordance des majorités. mais mënoo ñëw ñu fal la yow pratiquement avec un score boo xam mosuñu ko fal kenn nga am une assemblée nationale boo xam ne ni qui était hostile loolu amul sens c'est-à-dire que loo fa mën a indi ñoom su leen neexee ñu jël ko teg ko fële léegi nag su boobaa yéen ngeen nekk ci ay gymnastique par ci par là ñu naan wéy di ngay yëg ko wàcc yow sa politique déjà ñu commencé ko yaa non pour man. Il faut tout faire pour que cette assemblée nationale là qu'on la dissolve loolu mooy dëgg teg une majorité ba pare ñëw présenter aux Sénégalais une politique boo xamante ne ni moom nga fas yéene def fii ak les 5 ans à venir. loolu mooy dëgg. sëñ Sall man dinaa la delloowaat un peu ginnaaw par rapport ak li nga xamante ne moom mooy je sais pas falsification bu règlement intérieur. ñoom ñi falsifier mbir mi ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24